bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatixi limaa ughliq wal xaatimi limaa sabaq naasiri al-haqqi bil haqq wal haadi ilaa siraatika al-mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. wa radiyallahu tabaaraka wa ta'aala an saxaabati rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illaa billahi al-aliyyi al-aziim. xanaa li wolof di wax ne lu ay di njàmbat mu mel na fii ak fan yu néew daañu dugg ci koor gi, kon nag waxtaan wi ci koor gi rekk lay mën a jëm insha allah. lu jiitu loolu ñun ñëpp xam nañu xew-xew yi xew ci suñu réew muy Sénégal. njiit loo xam ne lu ëpp 20 fukki at mi ngi dund ci barkeb Sénégal, privilège yu nekk ñu jox ko walla sax lu ëpp 6 fukki at, ndax ci këru wér-gu-yaramu public la juddoo, defee primaire ci école publique, dem ba jàng mu kawe, moo xam collège la moo xam ya ca topp ba ca université ci alalu réew mi. jógee ci ñu def ko directeur ci institution publique, def ko ci ministre ci secteur yu faccanti ko ba muy toog ci ministère bi gën a mag walla ministère bi yilif ministère yépp, muy toogaayu premier ministre, jiite ci assemblée nationale. yàlla àtte bu ñuy compter bi Sénégal di Sénégal ba léegi ñeenti ñi ko jiite gannaaw bi colonisateur yi demee mu bokk ca. muy njiit la ñuy tuddee Macky Sall, jiite réew mi fukki at ak ñaar, waroon a am ngor ak kersa ñëw taxaw ci kanam sénégalais yi ne musiba bu nekk def naa ko fi, donte dangeen ma faloon pour ma defer, kon nag maa ngi jéggalu. bu nanguwut loolu li gënoon a woyof mu delloo ñu réew mi ci organiser ñu ay élection ku doy sénégalais yi ñu jiital ko. waaye bam toogee ne fas naa yéene kujje gi ma delloo leen ci seen plus simple expression lañ xam ne ndekete bëggul république waaye nguurug càlleen la bëggul nit ñi amati nationalité sénégalaise waaye nationalité càlleen. ni nga xamee ne Saoud Mohammed ibnu Saoud turu baayam la jox ña dëkk Xijaaz yëpp muy seen nationalité ñu naan saoudien, mu bëgg ñu nit
suñu nationalité nekk càlleen tax bañ demee ba élection yi jege gannaaw li mu doon fexe yépp pour troisième mandat sottiwut mu saboté yàq élection yi jamono yi yépp mi ngi ci ay manigance ba dialogue bi wala dialogue bi mu woote la mu bëggoon ca la ne ba léegi ndax 3 juillet ba mu waxee ne du dem troisième mandat terewut muy dox ngir élection bañ a am ndax tànn candidat sax jafe woon na ko ba mu ko tànnee it wanewul ci doxalinam lenn luy wane ne wóolu na mbaa bëgg na kooku wuutu ko ña ca wujje ga it wala ña ca kujje ga kum ci mën a tëj na la kum ci mën a bloqué na la biñ demee ba campagne bi des ay waxtu mu taxaw ne annulé na décret bi mu wootee woon collège électoral bi daal di wane ne dafa bëgg ñu ajandi yëf yi daal di saytu yee ñu bëgg a saytu xoolaat yëf yi moo ne bi mu defee décret boobu formelu commission tappale boobu ci assemblée ba ñu wote fa ab loi sax bu jotee wala commission ba dara ngir bëttal élection yi conseil constitutionnel dakkal loolu ne jaaduwul nañu organiser élection yi ci na mu gën a gaawee te mu wane ci considérant yi ne mandat am mënul romb 2 fan ci avril ba mu génnaatee ne nangu na li conseil bi wax la mu waxoon ci le 3 février moom la waxaat mooy ñu bëttal élection yi woote dialogue barki démb it ba mu wootee tappale national gi nga xam ne ñetti ñi mën a defar réew te mën koo yàq la fa dajale muy homme d'affaires homme politique ak li ñuy tuddee homme religieux ku ca nekk war a ñëw wax luy defar réew mi te wax ko mooy lan lu ñuy dialogue amu fi jàppal dat lañ la wax waaye ku nekk taggal ko bàjjanam ñi taggal ko maamam ñi taggal ko najaayam moo xam ñi féetee ci jàngu bi walla sax ñi féetee ci jàkka ci ñi féetee ci jàngu bi sax am na ca ku waxoon loo xam ne foog nañ ne loolu la gëm ba ñëpp di ko tagg waaye ca suba ga génn na ci ba ànd ca 2 juin ba guuta googu ñu toll nag ñuy ñaan ci barke weeru koor wi ñu jëm ak weeru shaabaan bu mag wi te yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ci wax yu rëy yàlla dimbali Sénégal ba conseil constitutionnel wax droit organiser loo ko élection yi balaa mandaam di jeex te yàlla def mu nangu ko ñëpp nangu ko su naree yàq mbaa gàllankoor réew mi ba du dox ñu ngi ñaan yàlla mu dox suñ digganteeg moom ñu ngi ñaan yàlla def ci réew mi jàmm dàqal ñu njiit li fi nekk di yàq ak képp ku koy jàppale ci yàq ka ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. SeneInfo International.
SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.